بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم moo tax nag mu séddee la xayraat yooyu leen gis nga yaa ngi gis yu bari ci alquran te ñoo bokk fu ñu jëm mais tur yi wuute baatu tayibaat baatu saalihaat baatu xasanaat baatu maaruf baatu salaam baatu karam yépp ñoo bokk fu ñu jëm mais bu ci ne dafa am domaine booy intervenir c'est très important baatu tayibaat ñaar ko moom ñaar rek ñoom moom tayibaat yi ki fas yéene jëmbët lu dundal ruux te kiy jëmbët lu dundal ruux ci kàddu la koy jaar waaw kay ki fas yéene jëmbët lu dundal ruux ci kàddu la koy jaar looloo tax alquran ñëw mais yàlla gisuñu ko mais kàddoom rek doy nañu kàddu gi moo fi jëmbët li fi ne ba fii ñu toog tey te lay continuer boo bokkul ci ñi moom boobu nag fexeel ba bu la ñaareel bi raw te mooy nga jëmbat lu dundal yaram kalima tayiba wala shajara tayiba jeex na bi ci des mooy saalihaat yi saalihaat ñaara ko moom jëf ak pas-pas na ko séddoo ngeen déglu bu baax nag jëf laa leen wax parce que wax naa leen ci ay yoon ni yàlla ñaar la séq ak nit defal ak jëfal bu la nee defal laaju la sa xalaat benn nga mën def wala mënuloo defuloo moom mu seet ndax li la teree def ngànt la bu dee ngànt la mu seet ndax def la koo pardonné bu fekkee ne du ngànt nag loolu ñun duñ ko àtte mooy seet ndax ci xukmam la koy delloo wala ci iraadaam moo tax defal amul téeméeri junne laaj ak amul defal nga mën def ifaal ma tuumar même Ibrahim la muy nekk mag ba mu demee ba bëgg xel mi def ni doomu pas-pasam moo ko ni ifaal ma tuumar moo tax malaaka yi noppalu wa yafaaluuna ma yuumaruun il ne cherche même pas à comprendre jeex na bokkul nag ak jëfal jëf fokk nga séq kook ñeneen moo tax bu boobaa nag kenn ku ne mën na ca génne xalaatam mais ku xas échappé defal gi defal
boo ko échappé ba noppi boo defee it yàlla dootul nangu. fi mu la nee defal nga war ko def te doo chercher à comprendre bu la ko waxee ba noppi nga bañ ko def boo jëfatee it jëf ba du am sens pour moom. ndax jëf bi charte ñu ci ni boo defee mu génne nangam charte bi mooy nga jëf yàlla gis. fa sa yara Allah ni may gisee rek nag lay conditionné ñi ci des jëf ba toll noonu ci ñoom. moo tax amal saalix ak imaan saalix moo tax ci biir alquran am na fu yàlla yegg du tudd baatu imaan baatu salaax lay tudd mu taxaw taxawaayu imaan wa alxiqni bi saalihin yaani bil muminin parce que yàlla jàpp na ni jaaduwul nit gëm ba noppi te du yiwee jaaduwul ni gëm na ba noppi te mënoo yiwee jaaduwul puisque boo xasee ni gëm naa ngëm gi yenu na la jógeeg yow ci sa cadre insaniya dem ci cadre rububiya te ku génn sa cadre nit nag dem ci cadre yàlla dootoo mën tuuti. loolu la nit ñi xamul. imaan nekkul ci gëm naa ni yàlla am na kooku du imaan kooku du imaan nangu ni yàlla am na ak gëm ni yàllaa la bind du benn. li xew nag ci sunu jamono mooy nangu rekk ni yàlla am na mooy tax bu la tegee lu la neexul nga riposte walla nga wane ko ci sa jëfandiku parce que danga koo nangu waaye gëmoo ko. moo tax nag bu ñetteel bi ñëw pour renforcer boobu renforcer amal bi ak imaan saalix bi te mooy alxasanaat. dafa yéeme xasanatin fi dunia wa xasanatin fi alaxira xoolal ma lool rabbana atina fi dunia xasanatan wa fi alaxirati xasanatan lu muy firi ok rabbana yow borom bu tedd bi sa loxo bi jàpp xolu jaam te bu ko bàyyiwul du rëcc aatina nampalal sama xol xasanatan tawxid ba lu àdduna rëy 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 duma fi gis keneen ku dul yow te tawxiid boobu it di ma gunge ba mu nekkaat xasanatan di sama mbégu xol fil axirati ndax bu ma jàkkarlu yow ëllëg ok moo tax man jaa bil xasanati nag te mooy tawxiid ba lahu xayrun minha ba ca des mooy wataaratan bismil maaruf al maaruf nag qawlum bi maarufin aw mataaum bi maaruf lu mu firi
wax la nga xam def la nga mën yéen a ko wax wala fa ne ku wax la nga xam def la nga mën boo tëddee nelaw qawlu maaruf mooy wax la nga xam mataaum bi maaruf mooy def la nga mën waaw qawlu maarufun nag wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha adan waaye sëyin Cheikh kenn xamul lu mu doon ci nit mu wax ma wax bu nga xam ni moo ma firil aaya bi fekk am ay nit yu am luñ doon sàkku ne ci man lettre am luñ doon sàkku moom it ñu yónnee ci moom lettre am lu ñuy sàkku waaye bokkuñu fu ñu jóge nag ma ñëw di ko laaj nag xalaat ci lettre bi ma jot ñu di ma sàkku nangam mu ni ma mayit maa ngi fi jot lettre bu xaw nuroog lu mel noonu ñu di ma sàkku nangam ma ne ko lu ciy xalaat nag mu ni ma Moustapha ma ne ko waaw mu ni ma gàntal moo gën juum c'est kenn mësul dégg lool wallaahi gàntal moo gën juum mu ne am na lu nit ñiy bëgg ñoom dañ koy bëgg rek seen bëggu pénc te nee na boo koy def rek yàq ci xaqiqa lu kenn xamul nu mu toll mu ne kon nag bu boobaa nga gàntal mooy gën nga juum waaye kooku mooy qawlu maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha adan waaw bu fekkee ne mataaum bi maarufin la nag bëgg sa jabar gën laa nopp bu taxee nga wër boutique yépp am fa bor jaru ko waaw waaw bëgg rek mu gën laa nopp bu taxee boutique yépp nga am fa bor jaru ko wa ala almawludi nag lahu rizquhunna wa kiswatuhunna waaye bil maaruf na fekk nga mën ko bil maaruf yi ci sa kàttan jeex na ba cee des nag mooy nam ko indee woon yàlla kenn xamul mbiram hal jazaau l ixsaani illa l ixsaan yàlla ni ñaar laa leen jox ngeen xam fi ngeen war a fayantee yiw ak fi ngeen war a fayoontee yiw xoolal loolu fayante yiw waaye ki la defal lu baax defal la yiw kay kooku kay da ngay wut noo def ba fay ko yiw bi mais ki la def yiwadi te yow xamoo yiwadi te mu laaj nga fayu fayul mais fayul yiw idfa billati hiya ahsan xamuloo ne léeg-léeg nit def la lu nga xam ni nga delloo ko yiw nga tëroon ko dóor mooy gën a sedd ci moom la yiw ga nga ko defal mooy li seen góor gu tedd gi di def bokkul ak ñun dañu di ay surga di ay révolté tax ku ñu xosi ñu gàjj la tollooguñ foofa mais moom tabaarakallahu fa yoonte yiw idfa billati hiya ahsan léeg-léeg nit tooñ ko tooñ bu nga xam ni mu jëfanteeg moom lu nga xam ni yow sa xol bi dafa tàng waaye fekk nga yëg ni ndekete billaay mu tër ko ren dee gën a sedd xam boobu dafay baax fayante yiw ak fayoonte yiw moo tax nag ku def ñaar yooyu ñetti yooyu ñaar taxaw subulu salaam taxaw ak daaru salaam subulu salaam mooy li wolof yi di wax ni yoonu jàmm sorewul am na loo xam ni ku ko def yoonu jàmm dootul sori ci yow te ku yoonu jàmm soriwul ci yow nga yegg ci daara salaam dafay yomb daara salaam nag mooy làqukaayu yàlla ba yàqkat dul yegg
mooy li ngeen di ñaan naan yàlla nañu yàlla làq fa yàq yeggul fa fay daaru salaam waaye pour nga am ko nag foog ñaar yi taxaw te mooy alkaram rabbun karimun ak mudxalun karim rabbun karimun xam nga sa mbaax ak sa tedd nga bañ ko aj ci sa maam ak sa baay xanaa nga aj ko ci tedd nga yàlla yaa ayuha al insaan maa garraka bi rabbika al karim rabbika al karim ok nga bañ aj sa mbaax ci sa maam ak sa baay mais nga aj ko ci tedd nga yàlla boo ko caajee ba noppi nag inni mudxalan kariman al mudxalul karim mooy ki nekk ci biir këram te bu soowu jibee du ko tax a génn eka naa am nañu toog fii ñu xam li may wax mooy seen góor gi ba tey koo xam ne mën na nekk ci biir néegam bu àdduna doon tukki du bouger du génn si ndax la muy régler du ko régler ci génn si waaw kookoy al mudxalul karim jeex na moo tax aljanna lu ko nuru waaw wa yudxilukum nag madxalan karima aljanna looloo ko tax a neex ndax la yasmauna fiha man illa qiilan salaaman salaaman waaw moo tax yàlla def la wan ni la kon umma bi loolu mooy cercle bi nga xam ni moom lañ ko wëralee mais mu ngi lay ñaan nag cercle bi bul ko wutal mukk frontière ak zulm parce que bu fa zulm amee frontière rek mu wut bunt bu mu duggee di rocc yooyu benn par benn moo tax alladina amanu wa lam yulbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun moo tax gis nga aaya yi li muy bari bari yonent bi avertir tout le monde ni dabba ilaykum daa'ul umami qablakum adada waaw yonent bi ndeysaan waxinam booba adada li gaañoon ñépp gis naa ni mu ngi raam si jëm si ci yéen adada waxin la di sëñ Cheikh di wax yonent bi daan na toog ba yàgg mu ni ñàkku leen ni ngeen gise fii ñuy toog ba ci yàgg ñu ni nee nañu épidémie sàngam kat dafa ñëwaat ñu ñàkku nee na yonent bi daan na toog mu ni ñàkku leen nee na ñu ni ko ya rasulallah lu xewati mu ni épidémie kañaan commencé waat na épidémie kañaan nee na ñu toggaat ba beneen jamono ñàkku leen nee na ñu ni ko lu xewati ya rasulallah mu ni épidémie fen ñëwati na magum jëmm ak sikkimam wax ba noppi nga liñet ba ci biir nekk dara du ci dëgg mu toggati ba beneen jamono ñàkku leen lu xewati ya rasulallah mu ni épidémie xeebeel ñëw na te bum ci mën a doon day lekk yewu nit moo tax nag